أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بأس المحضر والتعطف بنصرة تاتنا بسكر mbokki daara asaabu cheikh ci jumaa fan bi dellusiwaat nañ ci jumaa ji ci daara ji ci benn Seyda Xadijatu Juuf ci lettre misri yi ci page 41 li muy wax si nag lu am solo la pour xam ko lan la misri wax alhamdulillah lam daan wax rek cant laa ko moom alkalaamu wax fi farqi ñu mën a séparer bayna aalamil amri diggante aalamul amri wa aalamul xalqi ak aalamul xalqi boo demee ca musaakara bi wax na aalamul alwi ak aalamul sufli waaye aalamul amri mooy aalamul alwi aalamul xalqi mooy aalam bii féete suuf su ma la bëgg a séparer lii mooy monde aalam bi féetee kaw bii mooy aalam bi féetee suuf mbindee fi fi na sëri ci sama gis-gis fa aalamul amri bu xoo moom alxaqiqatu mooy dëgg-dëgg ba al muhammadiyatu xaqatul muhammadiya boo déggee aalamul amri moom la woo dawaay di sifaat yi ak fi nga xamante ni mooy tournekaayu melo ya loolu xaqatu muhammadiya moom mooy aalamul alwi bi féete kaw ak melokaane te muy koo xam mu jikkoo wa xaqiqatul uluhiyati ak xaqatul uluhiyati men hay si yaa fi nga xamante ne moom la nekkee ca moomam nga yooyu waxaasa bii nag moom bii nag mooy uluhiyatu xaalamul arwa moom la tey xaalamul arwa xaqatu muhammadiya ak tourné kaayam yi ca melokaan ya moom mooy bële léegi uluhiyatu xaqatu uluhiya moom ba nga xamante ne buñ ne uluhiyatu firi naa ko firiyaat ko waxaasaa moom alamul arwa mooy alamul arwa te bu ñu ne alamul arwa mooy róog gën róogam mooy ruuxu yépp kon nag bu ñu ne uluhiyat rek mooy àllaahu fu may dawalee laawam nga foofu mooy ruux xaqatu muhammad fu mu koy dawalee ci dawaayul sifaat la koy dal mooy ci jikko yëpp loolu laa wax kon boo seetee indi na ñaari alam yoo xam ne benn alam la xaqatu muhammadiya ak uluhiyatu ñoom ñaar boolante benn la ñooy nekk di alam bi nga xam ne mooy alamul amri mooy alam féete kaw ama alamul xalqi naka alam bi nga xam ne mooy alamu netaal yi boo ne mbindeef baax na waaye netaal bi fii nii luñ fay nettale moo fi am waaye lu fi am amu fi lu mooy kenn ka fa am foo moom xaqiqatul ahmadiyati mooy xaqiqab ahmadiya ba dawaayir asma fii mooy fi ñuy tourné de dawalee tur yépp ñuy bàyyi ko ci benn tur am na tur yoo xam ne génnaguñ ba tey fi ni nii gis nga fi nii même téléphone yu bees yi même matériel yu bees yi génn si seen tur yi dañ génn seegul waaye am nañ tur ba pare fii ndax àqatu ahmadiyati bi mooy tournekaayu tur yi waa àqatu rububiyati àqatu rububiyya xaasaa bi moom nag bu ñu ne àqatu rububiyya xaasaa bi moom aalamul butooni mooy aalamul butooni haqiqatan ci dëgg dégg nga te wax naa la ko moom mooy ruuba bi yëpp toujours fii la fi ñuy yaree ruu yi fi nga xamante ni maanaam
fi ñuy yare gi nga xamante ni mooy rubo bi naa fi ñuy yare yaram yi ak ruux yi mooy fii nii la ci rubo bi yëtu bi kon nag moom booy alam boobu wa isa wayn kaana bu nekkee soxooran dafa feeñ moom xaalam bi xaalam bii nga xam ne mooy xaalam xaqatu ahmadiyya bi su feeñee min jihatin côté aaxara même bu dikkee fële dafa nekk fa ñu feeñ fa ca rubuubiyatu ba bu dikkee feeñ beneen côté it moom day xam ne kon moom alama bi ñaari face la yàgg naa ko moom ñaari bële kon nag benn la bii nag bu toon bële moom bu toon rek la nekk mooy xaqatu muhammadiyya ak uluhiyatu ba bii nag moo ni que de xaqiqatu rubuubiyati bii muy xaalamul bu toon nag xaqiqatan bu fekkante xam nga lu tax ñu xaalamul bu toon bii maanaam waa biir yëpp fañ nekk fañ làqu buñ ne ko xaalam mooy waa biir mënoo gis kenn moom ci biir fiñ làqu ñu ne ko xaalamul bu toon ndaxte baatin ak baatin bu toon lañ waa léegi ñoom si roog ñoom roog fuñ làqu du ci yaram nii kon nag lii boo gisee ñu koy wax de ko waxaat boo ko seetluwut doo xame li wax moom mii nga xamante ni mooy xaqatu ahmadiyya te mooy dawaayul asma te mooy xaqiqatu rububiyyati mooy xaalamu bu tooni xaqiqatan nag wayin kaana même bu nekkee suxooran de saahir nag min wëccin ci anam aaxara beneen boobu xaalamul asba moom leen tudd nag alamu yaram yii jëmm yii taxaw sabahu mooy jëmm ji jëmmi gëléem ja jëmmi faswa jëmmi mooy asba moom leen tuddee ba tey ca biir ak turwale buñ ko seetee ci beneen kata ñu ne ko alam kon moom benn alam bu nekk dafa am face biir ak face biti xanaa xamula ne boo ko seetloo lu fi nekk rek ñaar la nekk xàqatu muhammadiyya ba mu nekk daay difaat ak uluhiyya ak xàqatu uluhiyya kon ñaari xàqa mu nga foofu ba mu dikkee moom itam mu nekk da alamul amri xàqatu ahmadiyya bi mu dikkee ne moom de dawaayirul asmaa yi da xàqatu rububiyya dafa dikk ci biir ñu tuddee ko alamu bu tot mu génn ci biti ñu ne ko alamu suhur kon moom par ñaar la loo fi dikk par ñaar fi nekk rek moo tax ëwwalu aaxiru moo fi nekk rek ëwwalu aaxiru foo ñu ko war rek am fu ñu ko rasewu saahiru baat fu ñu ko waxee rek am na fu ñu daje ko rasewu léegi nag moo indi safa ak wetar kon nag lii boo koy wax nit ñaa ngay jàng awaalimi waaye dama bëgg lépp luñ jàng rek dafa am baax boo xamante ni fa nga koy déggee bu baax a baax maa nga ñaan ñaa xam ne ñoo ci dox nañ ko déglu baax kon nag lii la waxoo moom aalamul asbaa yi amal xilaafatu ndaka xilaafa nag seetal de ñaar ñii ñoom muy aalamul amri bi ak aalamul xalq bi laa la tekkil waaye nag xilaafatu fa yemoom addaairatu mooy ëtt ba almutarakibatu boo xam ne dafa toggaloo dafa joobaloo min haatayni daa'iratayni ñaari daa'ira yële fa leen boole ëmb leen mooy xilaafa moom ndax lu tax moom xilaafa mu man lii dafa am moom itam ñaari matières yu ko may mu mën a régler bi nga xam ne mooy xaalamul amri bi ak xaalamul xalq bi xam nga boo déggee moom nga dégg ci alquran wasi'a kursiyyu samaawaati nga seet xol ba mu dikkee xol bokk tudd ñu ko fii waaye xol ba mu dikkee la këlee dawal ak li kii di dawal moo tax lépp lu ñu la wax ca kaw rek doomu aadama dañ ko indi muy exemple boo xam ne ci la ñuy waree kon nag fa moom a daayira li tar li dégg nga al mutarakibati bu teglante min haatayni daa'iratayni ñaari ëtt yooyu tunaasibul oolaa dafa am nu mu ànd ak bu njëkk ba min wëccin ak façon moom xilaaf dafa am nisba boo xam ne mën a ànd ak ku njëkk
o yemam daayiratul ubudiyati gis nga ko de ubudiyatu nga moo tax au lieu moo nekk abdu ba ak ubudatu bi moom ubudatu ba la jël ndax yépp ay jaam lañ jaamu melo jaamu tur jaamu melo mu dikk de abdu ibaadatu jaamu tur mu dikk de ubudiyatu moom nag dafa dikk de ubudatu gëm xamee nag moo tax mu dikk mën a am lu mën a ànd ak ko njëkk al mutlaq da koo xam njaam ngoo xam ne amul foom yem lay set nekkul moom li sóori sër fi moom fàngaaralul bu leer nañ wala li bu tóoni almahdi du baatin ngoo xam ne baatin gu jeex tàkk la moom nekkul koo xamante ni dafa fàngaaral bañ mën a xam ne mi ngi nii waaye du dafa nekk baatin bañ ne baatin rekk la mahdu foo ko déggee moom rekk la déedéet moom lu mu jël ci kenn ku nekk lam la cëralee sa cër ba daf ko matee yee waaw daay ki nga xam ne mooy alamul amri ba ca ubóodatum ba daf ko faa dikk lam soxla mu jox ko ki nga xam ne mooy alamul xalq bi lam soxla mooy lam soxla ci moom itam mu jox ko moo tax boo demee ndax kii waaw xilaafa saayir la wala baatin la mënoo wax ne kenn la ci doon ndaxte boo ne boo ko moomalee kenn déedéet laysat li sóori a sarfi wala lil butoni almadi déedéet du fàngaaral boo xam ne dafa set wecci dafa nekk buton boo xam ne bii te kese la fal ula bu njëkk bële nga xam ne moom mooy nisbaam ba xadratu baqaay sifaat yi mooy pays des ak sifaat yi bañ dikkee ba ci moom nit boo nga xamante ne moo la fit la ñoom fala sifaat yi dikk nag des fi nag sifaat yi bañ dikkee foofu mooy seen gaaras laajte ba mu leen jox gaaras ba mu leen ubbil moom xilaafa ba mu dikkee foofu mooy seen xadratu baqaay wa saaniyatu xadratu baqaay asma moom mooy payu gaarasu turi laajte ba mu jox waa saal moom itam moo leen jox fi nga xamante ne mooy pays des ak tur mooy seen gaaras ubbil naa waa ñële seen gaaras bi nga xam ne fii lañ gisee seen gaaras amatuñ fi ñu jëmati ba mu dikkee ci tur yi mu ubbi leen gaaras boo xam ne ñoom itam foofu lañu des kon nag baqawul ismi kon nag wa uulaa bu njëkk ba bële nga xamante ni mooy sifaat xadratul baqaay saat nag foofu nag sifaat ya xam nga sifaat ya saatu ñoo ko daan moo tax bële kon nag ñu tudde ko pays ba nga xam ne dina pays ba nga xam ne fale saatu ba des kon moom ñu ko tuddee kon nag wal uulaa xadratul baqaay saati kon nag fal ëwlu boobu moom bu njëkk boobu allazi mooy boo xam ne tajalla feeñee xana bii fii ci moom la naa ñeel ñu boobee nag ci baqaawu saatu ba ñun ca lañu feeñee fan la jaaree fi ñu feeñoo min hay su noonu cëpp ñun ca ñun ga sa suñ ñun ga foofa la jaaree ñu jot ci ñun ga gis nga li ma la wax baaba lu ma la wax da ngay dem ba xam ko nag yow ba nga ne allahumma salli ala sayyidina waaw sangak naa ak Muhammad gi kan la kon moom mii nga xamante ne am na laaj ci bokk la ci la Muhammad ga branché wu mu mën a génne tëjal bi nga xam ne alla naa at la si tëjalaa fii la naa min haysu naanu wasaani ba ca des nag foo moom alla si mooy nga xam ne tëjalaat fii ci moom min haysu woo ca moom nga bële ca naxnu gëla bu ko neexee ne naxnu bële ca huwa gëla bu ko neexee na moom mel na moom da ca du dara bële bu ko neexee mu ne ñun foo moom li nga bu ko neexee mu ne huwa ceey min haysu nahnu azani huwa allazi tajala min haysu huwa wal aqru huwa moom benn ma xadratu jamil jami
li tax ñu teel ko jame mooy bii nga xam ne mooy dikk ci xóo gi mooy mënutee ka dajale ña dajaña ka dajale ña dajaña xam nga xóo mooy wilaay bi wilaay bi moo dikk ndar képp ñëpp ba mu dikkee nag moom ba mu dikkee nag mu dikk dajale nag ñi ka ndar képp ñëpp ña ca wilaay ba ak ka nga xam ne moo ndar képp ñëpp ña ca nu booba bële ca gaaras bi nga xam ne mooy gaaras sifaat boobu mooy bàqaw sifaat bii ca gaaras bi nga xam ne mooy gaaras bàqaw asmaan laa ilaha illallah man de xamali maa fu ma jëlee waaye fu ma jëlee groupe boo xamante ni soxla nañu dëgg yàlla waaye kon nag minay su kon nag lii la defee ko nag alif bi nga xam ne fa jàllaa moo feeñ laa ñun fii ci moom boobee nag ki nga xam ne mooy jamool jàmbit ca la ñu feeñ minay su noonu fa nga xam ne ñun ca suñu naxnu ga foofa la ñu feeñoo feeñoo boobu kat lu ñu feeñoo ba moo foog la ñu jullee ci ñun foofu la ñu feeñoo ci ñun ga ñu nekk nañ ñun huwa la si yusali aleykum malaatu yuxrijukum mina zulumaati kon nag dëgg-dëgg sayidina muhammadin mooy faati mooy xaatimi mooy naasiri mooy haadi waaye nag dañ jëloon kële ca wëgg ne déedéet waaye min hay si noonu gii nga xamante ni mooy jamono jame bi fii la di ko nag ubbee ñu nga xamante ni ñun min hay su nax na woo min hay su woo ñaari la ubbeel nañu nax ñu ga ubbi ñu wóo ga min hay su nax nu woo min hay su woo ñaari porte la dafa ubbi porte kaw ba ñu bàyyi ko ci sifaat ñu di ko wàcc ci asma mu ubbi ñu ci asma wàcc bi nga xamante ni mooy xal ko mooy sóor bi kon nag nii la defee moo tax faati nekk na faati nekk xaatimi ubbil na waa kaw ñu wàcc mu dikk ñu ubbil waa suuf daal leen sàngaay leen acc dem ne ndox seen xol nag min haysu huwa allasi tajalla min haysu huwa wal aqro xaaral jame wax naa ko allasi tajalla lana fii min haysu noonu wa min haysu huwa ñaari la bolante waxaasi lii nag wala kii nag xadratu kamal marifati lii nag mooy kamal marifati boo déggee marifa bu xam ne mën nga sëkk xaynil maarif da nga koy xam ak nga xam ne mooy xuruusul xaqaayiqi boo leen xamee kii nag boo xamee ndax ki nga xam ne mooy xuruusul xaqaayiqi moom moo dawoon ca sifaat yi ki nga xamante ni mooy aynil maarif yi moo daw ci asmaa yi waaye kenn ku ne ba boo demee beddoo sifaat yi doo am maarifa bu mat sëkk boo beddoo tur yi doo am maarifa bu mat sëkk waaye boo dikkee nag am tur ya ak melo yi mooy plus ak moyen ci ngay xam xadratu kamalil marifati rasaxanaa yàlla na warsagal ñu allahu yàlla kamalaha nam matee ñu matee ko moom bii nii bilaay misri joxoñ na bàyyi côté bu nekk waaye dëgg-dëgg yàlla seetal lettre ba ko misri bi defa tey koo ma sa dégg mu ko koy waxtaane te da nga foog ne boo ko waxtaane weer nga mbuur déedéet ñun bu el faut ñu wax suñu waa ji mooy kat kamaalu maarifati kaamil moo tax ñu al jamaalu ak jamaal ak jalaal ak kamaal dañu dikk tënk ko foofu ci aalam yi waaye da ngay xam ne jamaal ba moom mooy aalam moo daw ci aalamu sifaat jalaal bi mooy daw ci asmaa wi bañ dikkee nag ka nga xam ne moo leen dajale ne kaamil nag fa innamal kaamilu man qad jamaa bayna maqaamayni fa asa man saa kon nag yàlla ñu yàlla kamaalu maarifati rasakana laahu kamaalaha wallahu yàlla alamu moo gën a xam képp ko xam min an yeddi la bay réer yàlla am na teraanga ba du réer kenn akramu te moo gën a teraanga wasalaam lii mooy lettre bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñu misri indil pour ñu xam kuy bàyyi waa mbokk lii nii jarul xëy ko gont lii jarul xuus taw waaye lii nii taw si ndaw si rek asamaan def na liggéeyam yow yow nga ne kon daal naa tëdd nelaw ba ca kanam rek la ilaha illallah lii jar na xuus naaj jar na xuus taw wala xuus ci safara fekkoon ne ko balaa nga cee xam se da nga dugg safara kon nag dëgg-dëgg yàlla jar na dugg ko
kon nag al mu'tarif bi dégg nga bi jahlihi Muhammad Misri kon nag ki d'accord na jaahil la ki d'accord ne moom jaahil la moo wax lii Muhammad Misri moom d'accord ne moom jaahil la wax dëgg di xam nga jaahil mooy ko xam ne est-ce que mën ngaa gis sa bopp bu fekkee ne xas na jaahil ku nekkul jaahil doo nekk xaarif xaarif day nekk jaahil dalaalum fi saat lay xam hidaayat boo réeree ci saat laaw ko foofu ngay gindee ko nag loolu nag boo déggee ñoom nag seen réer du xam ma fu yoon fu ma fu lu yàlla wax déedéet xam ñoom dañ xamul seen bopp ci ca bopp ka kon nag ñu dem ci beneen alhamdulilah ñu ngi ci deuxième lettre ba tey ci 41 bi ci suuf ixwaana naa suñ mbokk bi suñ mbokk yi wa jiiraana naa te suñ dëkkandoo yi wa ahbaaba naa ak su sopp yi assalaamu salaamu aleykum yal nekk ci yéen wa rahmatullaahi taala yal nekk ci yéen wa barakaatoo barkab laa ba yal nekk ci yéen kon nag nuyoo bi ñu ngi ci nii ci biir ñu ngi ci biir nuyoo bi yële yi li ci tegee ilaamukum mooy xamal leen balaa ma leen ko nag dafa nag ma ñaanal leen aslaha yal na defer allahu ahwalana suñuy situation suñu mbir wa ahwalakum ak seen mbir wa ma alana ak suñ delluwaay wa ma alakum ak seen delluwaay ndaxte delluwaay yi bu deferut ña dikk xam nga yàlla moom ni yépp départ la waaye fu mu fekk ndab lu tilim du ca du ko fa sotti moo tax ñu ñaan bu am solo la fa taatil qarib faydatu xëy na xayi o bi tafriqa ahyaari bàyyi na faydatu xat me ngay ñëw te kon gaaw leen tuur leen yeneen yi fa tuusaat bi moo de fa innal awaani xat mu leen na bi xayriha ndab yi dañ ko duy leneen léegi nag bu fekkee ci ndaw yi dañ dikk fekk xayriyaat ci bi ndab yi ñoom dañuy teggi kon nag moo tax yàlla na yàlla defar suñu teñ mujj suñu delluwaay wa ma alakum inna allaha wala ana la tabaraka wa taala allazi mooy koo xamante ni xalaqa moo netaal alxalqa netaal yi warasa ko mu warsagal ko dégg nga wa arwaahu roowu yi xalq yi bayna yadayhi moo ko téye moom yàlla moo amal netaal yi par benn benn téye roowu yi nag ba mu ko téye xiila wax na fii ci moom maa xiila lam ci wax gis nga fi ne nii complément moo ci des waaye roogu nekk wutal nañ ko kër gu muy wàcc jëmm ji muy wàcc ma ngi ko téye nag taa yu wàcce jotee rek mu ne àcc moo tax wan nañ mi isaa xawaa mandala saay bu ma xawaa bu dikkee nag roogu ñu wax ne ko demal wàcc baaba ak te Samba ak Demba waajaloñ ko Samba ak Demba ak gi du tey démb la woon roo yi nag ma ko téye kenn ku ci ne ma ko yebal bi danga yépp mu nga téye biir yi xiira fii wax na ci ñoom maa xiila wa xaatama muqadmu al anbiya moo def xan mu anbiya bam amalee yaram yi téye ruuw ya wax lam wax léegi nag la tëj nag xatmul anbiya wa imaamuhum seen ilimaan bi sayyidul awwalina wal aaxirina mooy sangu waa un ak waa deux te kat dëgg-dëgg yàlla moo tax boo ko fekk fii ne sayyidul awwalina wal aaxirina nga xoolaat ko na nga sayyidul wujuudi ak sayyiduna muhammad yépp sayyidu foo déggee sayyidu bani adam xam ko yépp bokk dugg na ci biir moom nag ba mu defee lii la def élimaan ja nag mooy kan sayyidul awwalina wal aaxirina ma misri koo koy kan kii nag buñ ko seetee sayyiduna muhammadin moo tax ñu tuddee woon ko fële turwalee tuddee ko tur wii
foo dégg rek nabiyulaahi bi nabiyul xaq ak nabiyulaahi foo déggee xablul ak loo ci dégg rek woccu laahi ak woccu rabbi dafa bëri Sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la jël nag moom du bëreem waaye waaye ñu dégg ci bu ma tëjee ñu taxaw moom la def mooy sangu ñi nga xam ne mooy ñu njëkk ñaa ak ñu mujj yi sayyidul awwal wal aaxir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Rama Rumiya sànni nañ ko kon moom yonent bi sànni nañ ko biir kii ni kii dafa dof kii jinnee ko jàpp sa ilimaan nga ne jinnee ko jàpp kon ne sa julli baax waa bisaari kon njaber dañ ko njaber woobil junoon ni kii liggéey ko jàpp kii jinnee ko jàpp xam nga kon fen am na waaw kii lu ko ci def dañ koo njaber wala dañ koo jinnee ko jàpp kon yow xamula li ngay wax ni ñaar yi ban la ci moo tax fenkat day fen boo xoolee sax yoo xam ne kii day fen kii dañ koo liggéey ñii ne déeri kii dañ koo da nga jinne ko jàpp wa aussi lor nañ ko fi laaj ci yàlla bi jëmee anwaay xaa lépp luy xeetu loraay li ñuy loree nit lor nañ ko fama aussi loruñ aadum kenn fi laaj ci yàlla mislama aussi comme niñ ko loree moo tax kon buñ dikkee lor wilaaya bi ba tey ñu koy xas lor xilaaf bi ba tey ñu koy xas warul jaaxal kenn lor nañ ko lépp luñ ci yàlla ñu ko lor lépp luñ ko lor kama fil hadis yi naka nekk ci hadis wal anbiyaawu moo ñu yàlla solo bañ nekkee ci ëttu anbiya wal awliya mooy awliya moo ñi nga xam ne ñoo nekk ay anbiya tey awliya ndax dañoo solo kullu waaye duñ képp kenn min coom aussi lor nañ ko fi laa ci àlla qadri diini yi kenn ku ne sa diina dañuy seet sa diina nam toll ñu ne yow sa poids wu natt noo la toll wa asaru naas ka gën a foor ci nit ñi balaa ak natt nit ñi ñi ci gën a foor natt al anbiyaa ñi nga xam ne ñoo nekk raawu nubuwut fal awliyaawu tege ci fal am solo topp ñaa xamante ni ñooy kenn ku ne par kemam su mal am solo topp kenn ku ne kemam sa wilaaya ak nam toll natt yooyu noonu la dikkee par kenn wala yaxfa umpul xaalikum ci yéen ana sayxanaa suñ sëriñ wa imaamana te mooy suñ sëriñ wa mumidana te mooy suñ sëriñ te xaatimal awliya ka xam ne mooy xaatimal awliya mooy kan ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane xam ngeen ne umpul leen ne Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne mooy xaatimal awliya Tidiane radiyallahu anhu Cheikh mii radiyallahu anhu raa gis na minal inkaari ci contre say an ci dara loo xam ne ajiba lu yéeme xanaa xamul na ni tey ñi contre Cheikh Tidiane fooruñ léegi la ñoom sama doom yi yaay yi sant Sall xamuñ sax nuñ koy lore mook Cheikh liñ ko loroon gisoon na ca ndaxte yooyu jamono nga dikk fekk borom yi xam-xam fekk borom yi wilaaya fekk borom yi taalibe fekk borom tariqa yu mag nga ne fëll foo xam ne kenn masu faa àgg ci kaw kii bakkan mënu laa seetaan il faut que bakkan yi naawaay naka tey nga gisee tey fi mu ni jamono bii kenn ku ne am say taali benn waaye bu génn di nga xam de àggal ni te tarbiyee ni ci delloo ci yàlla luñ ko wax xamul dara jinne la ba ay dadal yuqu jinne sax lañ day wax ne yuqu jinne yuqu xaj yuuru xaj lay def
moo tax moom itam raa gis na minal inkaari say an ajiban loolu moo am wi faa xan mu dëppoo li ma xam ne koosi bu ñooñ ko ñoro bii ci moom ak Seyxul Akbar na Seyxul Akbar nañ ko wane woon loolu Cheikh Tidiane Cheikh ba mu dikkee mooy Ibn Arabi Xaatimi diggante moom Cheikh jigéen ak juróomi téeméeri at waxoon na ne ñu ngay ñëw si ku bëri ñu ko contre la ku bëri ñu koy dal ci koom la ba mu dikkee nam ko waxe woon rek noonu la amee mooy kan Ibn Arabi al-Xaatimi radiyallahu anhu xabla soori Cheikh Tidiane njëkk feeñu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi samanin jamono bokkante lu yàgg la mooy juróomi téeméeri at di nga maam mooy 500 day xaala nee na moom raaytoo gis naa Ahmad Tidiane mi ñëw si mi nga xam ne yaa ni xaatamal awliya gis naa ko moom fii fëstin mubtala muy kuñ nattu bi maanaam fi faas kon fi faas ma seetal de imaarat at nii ba muy laata waxat lii dafa toogoon ne man bi naa xatamal al wilaaya te man may xaatamul awliya benn xatmul awliya amul man mii may xaatamul awliya ku fi toog ne xaatamul awliya doo gis moom nag yàlla may ko sens ñu ne ko laysal amru kama zananta wa tamanit mbir mi ni nga ko def ni nga ko yaakaaree ak ni nga ko bëggee de mooy sunooni yaat ak tamani yaat sunooni yaat xam ne bëri na kuy woote njort ak foog moo la jàll nga wax te diggante moom Cheikh Tidiane man na juróomi téeméeri at mu ne man mii maay xaatamul awliya ñu ne ko mbir mi nag doon ni ko foogee kama zananta wa tamanit ndaxte sa bëgg-bëgg rek la bëgg ko doon doo dund mi li ma de bëgg a nekk xaatim tax du nekk xaatim booba nag la ko teg nag mu dégg nag xaati kii boo xalool mu ne kon nag mu daal di génn nag di ko mu daal di commencé nag def ay xalwaam di ko gëstu bañ wan ko ne ko mi ngay ñëw faas lay feeñ moom Ahmad Tidiane lay tudd moo gën a bëri nattu ci wëli lii Ibn Arabi Xaatimi géntu na ko mu ne ko nag fi faas mubtalan ku nattoo la bil inkaar yi contre wa ismoo turam mooy ahmad la tudd seetal ni Isa gisoon na yaati rasul men badi ismoo ahmad Ibn Arabi Xaatimi moom itam gisoon na yaati xaatimul awliyaa min badi ismoo billaay lu naqare wax moo naqare wax billaay ñun ñoo nekk foo xamante ni ku wax dee la te noppi dee xam nga léegi loolu la nenu xam nga loo xam ne nenu làppaakoon fi na wax dee noppi dee waaw moo fi nekk ni ndaxte li ku kooku da nga dee te ku kooku it ne nga maam gaa yi bootut mi ngi ni lan gaa yi nenu làppaakoon boo demee ca tool yi nenu làppaakoon dafa niroog suuf si nii la niroo ñu ne nenu làppaakoon kenn du ko laal li gone yi for nen dañu ko ñu ne boo ko foree dee boo ko waaye say ay dee moo tax kon xamoon dégg nag mi ngi nii tey ci lañ toll ismuhu ahmad wa min al qaribi bokk na ci lu doy waar wa tamaami wirasati ak ni mu doon ko mat moom Ahmad Tidiane li doy waar ak li wane ne doon ko mat am na sayida naka sanga ba alwaliyu asali sëriñ ba nga xam ne waliyu la te sanga la bu baax la Xablaay ibnul Haaj Xablaay wala Haaj lu bëgg a indi léegi xam nga këlee Ibnu Arabi Xaatimi moom moo gisoon lay dal si Cheikh Tidiane léegi nag moom bëgg a wàcc mu ne lii doy waar te wan ne donn go mat am na sayid bi nga xam ne ki nga xam ne sang la te waliyu la te ku baax la Xablaay ibnul Haaj Xablaay walul Haaj moo ko jur moom nii moom nee na raa gis naa asa seex bi sëriñ alisi nga xam ne bay na yeddi ay dinaa sëriñ bii toog suñ kanam Xablaay walul Haaj waxoon na gis na waa jii toog moom daf ko joxoñ
waa jii toog billaay waaw lii ñun bu ñu jàngul lii fu ñuy suuree ak fu ñuy màndee waay dëgg yàlla nañ jàng lii nag dégg la xam laa wala du xaaj moom ak wëliyaayam nga ak mbaaxaam nga ba yaakaaroon ne moom moo nekkoon borom faydu ba mbam demee ba xam ne du moom mu dem di ko ut moom moo ñu wax ne sang bi nga xam ne moo toog bay na ay diina da nga wa ayaama nasati fan yi nga xam ne ma nga nekk di yaru xam la sóorit faydati bu ne nasatu ba mu nekkee ca xalelu góoram la ko gis xam ne kii nag li may ut yëpp moom la moo tax gis na ko ci fan yi nga xam ne ma nga nekk ca waxambaaneem nga mooy yarum nga bu ne nasatu dañ firi sa sosu waaye boo ko déggee rek wulida wa nasaa judd na yaru na ci jamono ba nga xam ne mi nga nekk ci yoonu màggam agagul mooy xalil góor bu ndaw xam la sóoril faydati njëkk feeñ faydu bi moom la ko gis bi samanin jamono diggante fa mu ko gisee ak faydu fa muy feeñoo temps la ndaxte boobu maa lay lay mi ngi dund fa xaala lahu mu ne suñu waa ji toog anta yow saahibul faydati yow yaay borom faydu dañ doon coow rek ku ne man laa xam Muhammad Abdul Aziz ak kenn ku ci nekk ba man mii naan man la waaye ñeneen man la du ci kenn yaa yow xale bu góor bii man xam naa ne xam nga kii mooy tax am na kësu mu ne ko man xam naa ne anta yow saahibul faydati aladi mi nga xam ne saqati na ko ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane faydu ba mu wax mi ngi ñëw taati faydatu ala astabi faydoo nga ñu sama àndandoo yi xataa yëqul naa si fi tariqat naa sa am waaji yow mii la yaay sayu waaw ma ne gars yi leetar yi waruñ koo jàngal dëgg-dëgg leen li coxor la sax war nañ koo jàngal nit ñi ba nit ñi ñëpp tijaan yëpp daan faydu ki nga xam ne moom lañ yaakaaroon faydu da wali yu mag yu dikk nag tey dikk di ko yow mii yaay borom faydu bi duñ jàngal nit ñun waa kër Cheikh Baye sax bu fekkee def dañ ko ñun waa kër Cheikh Baye duñ wax lii nit ñëpp xam li nekk du caaxaan mu ne ko nag anta saahibul faydati allati sàkkatu na a Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm fa tasaru dina feeñ xaala yëddika ci sa bopp ci sa loxo xaqiqatan ca dëgg laa ma jaasan du jaar feeñ ak ma jaas mooy li wax provisoire dafay daan jaar par provisoire waaye nag yow yaa ko moom dëgg na ndax moom faydu xamu ne faydu waaw par intrime xamu ne faydu la ko dalee ba yàlla xamalee amagul la xam ba tey faydoo ngay day daw ba xag si fi mu teeree na nga gisee ca ësël faydoo ngay daw ba dikk ba ci ëbadil faydu ma si tax kon fu mu fa jaar dafaa jaar par intrime waaye nag yaa ko moom d'office nag yaay borom yaay borom de man nangu naa moo tax seetal laxee saa seede xoon rasul yaati men benn ismu ahmad te ba mu dikkee moo tax diggante moom Cheikh Tidiane moo yonent bi moom jege na juróomi téeméeri at lu tegal ibnu harab ati moom itam dikk moom diggante moom Cheikh mat juróomi téeméeri at mu ne mi ngay ñëw diw sàngam place sàngam lay feeñ mu dikk nett moom itam mu dikk nag ne koy moom moo dikk ma ne ko yow mii la kii moom gite ngaas la kuñ ko daan wax naan ba mu jaaree fële ca Màkka ñu ne diw jaar fële ñu ne ko fi diw yow mi nag diw bi tey yow mii la amul fii am fois mi ngi nii xaqiqatan laa ma jaat ndaxte xëtt yi mu doon jaar yëpp ma jaat nit ñi mu doon jaar yëpp ma jaat wasatara da nga gis nag boo fay du ko tàggagul de laa wax ak bàyyi wasatara da nga gis yow minal hasadi xañaan maa goo xam ne lam yaroo mas koo gis aadum kenn xabla kalaf di kon booy boo xamaa ne la mu ne ko yaa moom yëf yi de waaye da nga gis añaane boo xam ne benn nit mësul am añaane kooku te wax moo dëgg de xanaa xamul ni iblis ñam añaane bu ndaw la añaane waaye añaane dëgg bi mu dikkee fii la xamee nag fii moom
nga defee ne guerre mondiale dafa tàkk ci ay kii ñaari guerre mondiale moo tàkk guerre mondiale ci biir dafa am guerre mondiale ci biir dafa am waaw bii nii nga xam ne moom ñoom ñëpp dañoo ànd nañ complot nañ ni bàyyi wax complot nañ pour man nga fa dafa nekkoon complot kii gars yi dañ complot pour nañ daani Hitler nga defee luy Hitler guerre ba dafa di guerre caaxaan moo tax su fekkente bi la man ne daa bëgg nit ñi su fekkoon ni xóot nañ ci waxi bàyyi tuuti ñu seet guerre ba na ko bàyyi arrêté wax ko ci biir téere bi guerre ba mu tàkkee na ko bàyyi waxi ci biir téere bi daawtu rasulullahi muhammana karba fa si yaani min hasakuma sarka wal karba xoo naa rasulullahi ba nga xamante ni guerre mondiale tasaaru na àgg fu nekk mu dem mu ne fa saa an naa kulla karbin wax wanaa la mënaan biir xarxara xëy na yer wala xal ba mu dikkee ren mu arrêté guerre bi sama xol sedd guy ndax kon ku ci bind wax ci loolu ñun nag xam nañ kon nag li taxawoon guerre bi ak la sababoon guerre bi il faut que ñu yëngal àdduna bi bëgg àdduna bi kenn ku ne xam ne mbir mi moomuloo ko nekk xam nga léegi xamuloo ne corona guerre mondiale la ndaxte am fu mondial moo gën a nekk guerre mondiale mondialisé ni mondialisé ndax guerre mondiale àgg na ko déedéet dégg woo tey nag nga foog ne dafa dikk pour hasard déedéet am na loolu tax de kon nag kenn baal ba de il faut wax li ñu wax li xew le suñ ko waxul fii dañuy dee day dee rek wax jotal waxal wala ñu fis doon la fis la olome kuñ omale waxal wa nga dee nooy def wax rek su bu ci kon nag ñu ne mu ngi nii yaa ngi nii da nga gis añaan maalam yaroo aadun xablak war a acu gis naa fi badi barawati mam misri mu ne gis naa ci lenn lettre yu sama baay bind wala boog xaasa cheikh sëriñ bi mooy baay baada sóoril faydati gannaaw ba fayda bu feeñee lettre ya baay bindoon gis naa ci yenn xaalaa yëdd yi ci loxoom jamaalan gis naa ca jamaal ya amuru ma ngay sant asxaabahu àndandoo ya bil maarufi li nga xamante ni mooy baax way yan xaaw moo leen di aaye anil munkar yi xam nga ku jamaal kon xam nga léegi maanaam taar daal gis naa ci faydo ba ala yi di jamaalan taar gis naa lettre boo xam ne lettre bu rafet la ma ngay sant àndoo yi moom bàyyi ne def leen lu baax aaye nen lépp lu ñaaw woo yow du ma ngi leen di tooñ fiaa ca lettre ba xaalal sa bi muñ leen gis naa lettre boo xam ne bàyyi bi faydo bi tàkkee de musiba yaag dóor yi yaag ak damante ak reyante bàyyi bind lettre xataa xaala ba wax te biir lettre ba wa àlla moo xam leen andi ne man Ibrahima Niass mii xaalaa sikkari si nii ànd ak sama at yu tuuti yi wa dox fii ak sama néew doole gi fii ni sama dina aussi looleef nañ ma fi laay ci yàlla xaqa isaayat dëgg loraat lor na ma dëgg lor lettre ba bi moo gis moo bind ko ma bàyyi lettre bi bu rafet boobu wax na ci loolu waroo moom nii sànniñ ma bi ko fi kéeféer dama Ibrahima Niass kéeféer la wal séeri ñu ne njaberkat waxuñ ko yonent bi kay nee nañ man njaberkat la ni may def taalibe yi ba taalibe yi di digg ci man njaber wax ji ñuy wax naan fànnaaw mu ne kéeféer la wal juróom nit ñi ne dafa dof koy Ibrahima jàpp dina ko jàpp wootal xaraam yi ñu ne xam nga li ko bondoo daf fekk li yàlla daganal mu xaraam li yàlla xaraamal mu daganal waqatil xaraam xurum di nga xaram yi ak dagg ki nga xam ne mooy mbokk xurum yi dagg mbokk yi Ibrahima Niass xéeféer la njabe la ko jàpp jinne ko jàpp day daganal lu araam day dagg mbokk lii nii dégg nga léegi wa ifsaadal tariqati ak yàq na tariqa tijaani bi tijaan tariqa tijaan lii Cheikh Tijaan mosu fi am lu amul ci tariqa bi la fi indi xam nga nit ñi moom foo waxee loo xamante ni mosu xam nga nit ki nit ñi dañu utal seen bakkan yi yoonu waaw bu ñuy jaar
boo indilee seen bakkan yi lu bokk lool rek ñu bañ ñu ne mi ngi nii yàq na tariqa bi way saa tariqa tijaan ci saara doole naa dégg nga ñu ne wa arqal dugal na kon fi accoom maa lay sa min ha dugal tariqa bi lu ci bokk tarbiya fu ko ana ko fi defoon déggoon ngeen sëriñ si njëkk def ko déggoon ngeen paa yi def nañ sëriñ si mag ngi fi nekkoon ko fi def lim def nii moo ko dugal ci tariqa bi bokkut waar xala fiha maa lay sa min ha wabtiraawul kasi bi sos na ay kàcc sos na ay nar moom Ibrahima àlla ci yàlla wa faala def na bii ci man maanaam wu fu ila bàyyi mooy wax ba tey def nañ bii ci man minal afaali ci ay jëf maa loo xam ne laa yëf yi manul marta bi coom xalamul xalimba def nañ ma def jëf yi yoo xamante ni ci man def nañ ci man loo xamante ni xalima mënul matal liñ ma def kon nag lii noo def du ma def fa sabatu mën a muñ ne tekk li laay ñeel yàlla liñ may cool yi bëri man dama ne pat gis nga xulookat boo xam ne bànni la suy xuloog yow bul tontu soo ko tontu may ko yoon may wax muy tontu waaye boo ko noppi ne pat yi tiitulu nag xam nga ko ne na li gën a jaaxal saytaani patteeral ju ànd ak teey tiitu ñoom nag lu ñu wax fa sabatullahi wa alimtuma xam ne àndoxam ne ñoom laa yan foona mënuñoo jëriñ kenn déedéet wala yëdduroona mënuñu lor kenn man loolu laa xam man Ibrahima Niass la coolo yi bëri dama ne pat muñ xam naa ne njëriñ nekk ñoom loraa nga yokk ñoom wala yàqoonu du am illaa ma lu may la xam ne araada ma ne ko allahu yàlla man xam naa ne lu yàlla na ma rek mooy am wama araada lu na ma nag fa fii nekk na ci alxayri yiw al tàmmat lu yàlla na ma nag ca la yiw nekk léegi nag ba ma ne patt muñ lu xew fa nasara ni dimbal le na ma bi nasrin dimbal min hen yi bàyyi ko ci moom isaa jaa nasru la nasru bu bàyyi ko ci moom xam ay man oustaz bi xam fu ma jëm sax man lii xaw ma non lii dafa naqare kii xam nga dafa am yoo xamante ni nag dëgg yàlla nag ko dëgg yàlla dafa lii boo ko waxee sax boo yow laa ilaha illa xam nga ñun buñ ne nasrulaay ak fatulaay dañuy jël luy ndimbal mën naa nekk luy naaw ci tegu kan mooy jëmmi nasrulaay kan mooy jëmmi fatulaay waaye nasrulaay moo dikk bi nasrulaay mi neen di wakkafaa ni fegal na ma charraman xayu ki nga xam ne xaadaa ni noonoo na ma ba nasrulaay dikkee jaar sama diggante ak na téele seen loxo bàyyi leen jàmm jigéen ñi de wal xaaqibatu mujj goo xam ne da ngay arrivé sant lil muttaqiin lii nag lañ waroon gis nga lettre lañ war a jàng faydu du xatar moo koy taal faydu du wax ak woote moo koy taal faydu rafet doxalin ak muñ moo koy taal moo koy doxal xam nga taal ak doxal boo ko taalee du tax nag nga wetes de da ngay def ndànk wal aqibatu lil muttaqin kon nag waaye saa tamahada su fekkente ni lal naa xam nga bu ma la bëgg a defal bu ma la bëggal indil dara damay def avant première publicité mooy tamhid waaye saa tamahada bu la waxaasa lii fa ala moo xam leen ayyuhal ixwaan yéen mbokk yi analyse yi li nga xam ne ale naa moo ñu war an nakkoon ñu nekk ñun li war ñun gis nga de faalamu ayyuhal ixwaan analyse alayna la war ñun an nakkoona sa an laa nakkoona gis nga ko de dafa am lu bàyyi ñu bañ a nekk sarram de sara de yées min qabli am min xiba ñu déet ma ne ñu xam ne an kunna an nakun nañ xam ne ñun nañ nekk ne asaraxay min xibali anfusina loolu laa bëgg ñu xam na ngeen xam ne kon nag bu ngeen gisee xay dal ñu
ñun tey ci ñun la fa bàyyi jaaroon buñ fa jaaroon xay duñu dal damaa bëgg kon nañ xam ne kon nag ñun allazi alayna an nakun ashara min qibali anfusina su ko defee war na lu bu ñu sàkku nag alxayru ñi ñu laaj ci bàyyi yàlla ñu bàyyi ko ci yàlla kon ñu xam ne lépp luy xay suñ bakkan la kon nag nañ sàkkoo yiw ci yàlla fa innahu mbir mi laa sarra amul benn ay bu ñuy dal illa min nafsi lu ma ci naf sa bàyyi ko foo diggi xay bakkan la waaye yàlla ma déedéet loolu la wax kon nag fa innahu laa sarra illa min nafsi wala xayra amul benn yiw bu ñu dal illa minallaahi lu may ci laahu la bàyyi ko kon sawaay damay taxaw foofu lettre bi dafa gudd asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu